الوهاب ليس من الأعداء والأحباب الدر والنفع من الوهاب. topp ñëpp ci jumtukaay xarala yi. jërëjëf jotaay bi ni nga ko waxee mawduu bi mooy min karamaati Cheikh al Xadim, maanaam ci tënk rek xar baax yi Sëñ Tuubaa. karama buñ ko doon tënk baatub karama buñ koy wax lañ ci jublu rek mooy karama yi nga xam ne xar baax la, karama yi nga xam ne daa xotti baax, xar baax. la tax ñu koy tudd karama nag mooy loo xam ne lëkkaloowul ak yonant, ab yonant defu ko, kuy waaja doon bu yonant it defu ko, te it day feeña ci jaam boo xam ne ab jullit lay doon, bu baax lay doon, nituk yàlla lay doon, ndax bu fekkee ab yonant moo ko def du tudd karama, mu'jiza lay tudd, mu'jiza. bu ku nara doon bu yonant bu ko defee irhas lay tudd. bu koo xam ne gëmul yàlla wala gëm na yàlla waaye farluwut lool, du jaam bu farlu daal, nga xam ne ku suufe la ci gis nii, bu defee luy nuru loolu istidraaj lay tudd. bu dee jullit dong nag amatul muminin, bu ko defee mauna lay tudd. te loolu yooyu yëpp day am, ñoo ñi ñëpp luy nuru xar baax day jóge ci ñoom. waaye daal karaama dëgg daal mooy mu jóge ci jaam bu jullit di ko baax di nitug yàlla, loolu mooy dëgg-dëgg karaama, ci la koy soog a tudde. ku mel noonu bu defee xar baax mooy karaama, te melo yooyu yëpp daje nañ ci Cheikhul Khadim. ab yonant nag lépp tur wi rek la ñuy wutee, waaye lépp loo xam ne ab yonant mën na koo def mu tudd mu'jiza ci xar baax, dana yàlla wàllu wi def ko muy karaama. ko Sëñ Tuubaa waxee wa maa yafi mu'jizatan nabiyyi yajuuzu fi karamatil wali. Sëñ Tuubaa it ñaan na ko boroomam karaama, wa suqridaaka li abi xuzaama wa habli al isaada wal karaama. karaama nag ba ca jiitu ëpp ca solo Sëñ Tuubaa nee na mooy listiqaama, mooy teg sa tànk fa ngërëmul yàlla nekk, la yàlla gërëm santaane ko, lam santaane gërëm ko, nga teg ci sa tànk te doo ko wàcc. fa axbaru bi anna al istiqaama nihayatu salaahi wal karaama. nee na foofu fala karaama yam, karaama dëgg. Sëñ Tuubaa léppam karaama la, Sëñ Tuubaa léppam daanaka mën nga ne. waaye la jiitu karaama mooy lii mu tudd listiqaama, teg tànkam ca la yàlla gërëm. Sëñ Tuubaa dundam gépp da koo jeexal ci luy gërëm loo yàlla di gërëm loo yonent bi, nam ko ñaane woon yàlla ca xasiid ak muqaddamatul xidma. maanaam jël fa engagement ne loolu mooy yéeneem, nawaytu an ufniya umri fi ma yurdika wa yurdi rasulaka sallallahu taala alayhi wa sallam. noonu rek la ko sunu borom dimbalee, dundam gépp mu jeexal ko ci luy gërëm loo yàlla. moo tax mag ña daa ko melal ne rabbaniyun la yaarifu al axyaar, nitug yàlla la koo xam ni xamul lu dul yàlla. mooy li Sëñ Muntaxaa di wax, dañ koo gis rek gis ko boroomam ba niñ ko noppee gise. Sëñ Tuubaa buñ demee ci wàllu julli rek, julli yi juróom nam ca meloon. Sëñ Basiru ngi wax ne ci minan muridam bu ñuy wax Abdul Wadud ibnu Sidi Abdillah nee na ko ànd naak Sëñ Tuubaa diir bu yàgg, di ànd ak moom ci aadaam mooy fu ñu nodde mu dal di dem ca jàkka ci julli ci, wala noddu fekk ko fa. day julli ci njaal beenu biñ ko warale. nee na benn bis ma wax ak moom ci jullik tisbaar nañ ko xamee rek di saral tuuteeg yu mel noonu, naaj bu xaw a kii. nee na ba ma ko waxee mu ne ma man dama bëgg di jëf ndigal li fu ndigal la rote, ba ndigal rote rek ma jëfe ko, moo tax du ma xaar ba mu yàgg wala dara. loolu mën nañ cee xiyaase julli gim julli ci géej gi, donte duggaguñ sax ci xar baaxi géej gi, waaye fii munaasabam la, fonk gi mu fonk waxtu ak li mu wax ne day bëgg fu ndigal le rota rek mu jëfe ko. géej gi dañ ko doon gàllankoor
dañ ko doon gàllankoor. sëñ Modou Khari Bousso kenn la woon ci mag ñi nekkoon ak moom nettali na ko jële ko ci moom. sëñ Mawlaay Bousso andi na ko ci xasid ak daaliyaam ku neex kooku andi na ko ci. nee na ci biir gaar gi ci bato bi mu déparé bay dem bi muy soog a départ rek tubaab yi dafa am ci seen boroomi xam-xam yi labbeeg yooyu ñu doon xamal la bu ngeen ko bëggee mënal dara da ngeen di fexe ba mu faat waxtu. nee na ñu ne ko jéemoon nañ ko dugaloon nañ ko ci barab bu xat tëj ko fa teewul ba waxtu wi jotee daa génn te kenn xamul lu ko génn ci maanaam. mu ne leen ku mel na moom faat waxtu mooy ñàkk a julli ci muxtaar ci njëlbéenu waxtu bu ko defee rek mook faat waxtu yam na leen nag da ngeen koy def lu mel ne tàkkusaan ñoom borom yoo xam-xam lañu. tàkkusaan waxtu wi daa gàtt da ngeen fexe ba mu faat waxtu muy muxtaar ba tàkkusaan jegee ñu ba mu jotee ñu di ko gàllankoor yañ ko doon gàllankoor yi jërul tudd di ko gàllankoor ngir mu bañ a julli ci waxtu wi. bañ demee ba sonal ko ba waxtu wi muxtaar wi nar a jàll nag mu ñaan yàlla mu kattanal ko mu sànni der bi ci géej gi xam na ne kattanul yàlla dara tewu ko ma kaana allahu li yujizahu min shay'in fi samawati wala fi ard innahu kaana aliman qadira. ci la sànna der bi ci julli ci géej gi nag julli tàkkusaan moom la sëñ Mawlaay di wax wa fil yammi sallal asara yajri bi jildihi ma al fulki yabdu raaki'an xayra sajidi. kon loolu karaama la waaye ci fonk gum fonk julli ak jaamu yàlla moo ko waral. julli googu sunu borom kattanal gi ñu koy kattanal ci wàllu julli ci waxtu julli nee na bokk na ci karaamam yi gën a màgg. sëñ Bachiru nee na ci minan dégg naa ko mu ne bokk na ci karaama yi gën a màgg yoon sama borom jagleel mooy dëgëral gi may dëgëral ci waxtu julli yi ci jamono yi samag wér ak samag wéradi. nee na léeg-léeg dara dal ma loo xam ne du ma mën a taxaw wala du ma mën a toog wala toog dana diis ci man waaye fu ma dégg ak nodd sunu borom dana ma ko waaye falal ba ma dem julli ca mbooloo ma ba noppi. bu ko defee saa bu ma noppee nag loolee tawat joojee dellusiwaat bu ma jullee ba noppi day dellusiwaat ba keroo yàlla di dogal tawat jo wér. loolu nee na bokk na ci karaama yi ko sunu borom defal. sëñ Tuubaa gannaaw diggam ak boroomu alquran bokk na ci karaama yi ko yàlla defal taqoo gim taqook alquran ba su téye ab kaamil bala ko ubbi sax xam la ca dugg ca bokku ca wala la ca bokkul te génn ci la ca bokk te génn ci. loolu sëñ Abdou Lahad Mbacké mi fi nekkoon ñetteelu xalifa nettali na ko ñëpp di dégg mu ne am na ko bind kaamil andil ko la caa teg ne xam naaw turam xamu santam xam dëkk ba mu dëkk. loolu la sëñ Abdou Lahad wax. nee na ba mu ko téyee ne ko sa kaamil bi rafet na lool waaw na lool waaye fa fariqan kadabtum ci suratul baqara dong nga fàttee sax sëñ Abdou Lahad da caa teg giñ dafa giñ ci yàlla ne bañ ko ubbee noonu la. loolu gis nga ne Cheikh Mouhamad Misk andi na lu ko nuru ci karaamaam bi ci téeram boobu di karamaat Cheikh Ahmad Bamba moom Misk andi na ko. nee na am na ku ñu wax Mouhamad ibnu Adcha dafa nekkoon ku rafet loxo mën a bind bokkoon ci waa alquran moo ko alquran xam alquran lool bind na ab kaamil ci loxoom andil ko sëñ Tuubaa. nee na ba sëñ bi dafa bëggoon lool kaamil wa kaana cheikh yuhibbu kasratal masaahif noonu la ko waxee. nee na ba mu ko andee sëñ bi téye kaamil bi daal di koy teg ci ab dënnam teg ko ci ab dënnam ab diir fa saasa rek mu ne ko kaamil bi day benn njuumte newu ci lu dul sadda kaaf ga waroon la sadda woo ko xëy na danga ko fàtte. Cheikh Ahmad Miski nee na ba mu xoolee kaamil moom ko bind di Muhammad ibn Adcha daf ko ubbi rek ndax sëñ bi daf ne ko kaaf ga mooy falamma nasu ma zukkiru bi kaaf googu nga fàttee sadda bañ ko ubbi fekk ko mu demee noonu. kon taqoog alquran bokk na ci karaamam. taqoog yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bokk na ci karaama yi sëñ Tuubaa taqoogum taqoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba teg ci bëtam ba gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njaal beenu liggéey bi fii ci Tuubaa. loolu buñ delloo ci ba tey net lib sëñ Bachiru nee na
am na ku ma wax ci kenn ci bindkatam yi wa huwa Hamzatu Jaxate noonu la ko waxe axbarani ahadu kuttaabi wa huwa Hamzatu Jaxate nee na sañ Hamzatu Jaxate nee na ko sëñ Tuubaa nee na ko weer wii di weeru koor wi nga xam ne ci la waaye xasiida xuqal bukaa nee na weeru koor woowu ci la jëkk a janoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci bëti nee na waaye ab lu mel ne rido bu woyof te yaraax dox seen diggante moo dox seen diggante boobu demagul ci géej gi atum 1311 la du sori 1994 di atum mujj ci Touba wala at ma ko jiitu foofu lay toll kon taqoogum taqoo yonent bi ci zaahir ak ci baatin ci zaahir boo tuddee turam tuddaale yonent bi xaadimu rasul dem ci baatin it waxal na ko boppam ak sertu lil muxtaari kal jaare mujj naa mel ci muxtaar yonent bi ne ñaari way dëkkandoo ya muy Seydina Abubakar Seydina Omar ña dëkk ak moom ci ar rawdatu sharifa Sëñ Tuubaa kon li jëkk ci karaamoom mooy listiqaama teg ga mu teg tànkam ci lu neex yàlla te mosu ko jaa tekki gis nga commandant bu Jurbel bu njaarim boobu ñëwoon 1913-15 te doon nattu sëñ bi di ñëw ci kër gi di ko bett di dajji bunt yi di xotti sàkket yi di dajji sang yi te kenn mënalu ko dara ndax tubaab boobu ñëw yële fi réew ci njaarim ngir rek lam ci jublu woon mooy bett sëñ bi boobu dañ ko fa andi ngir mu nattu sëñ bi ngir ñu bëgg a xam ginnaaw ànd nañu ak moom ci géej gi xamuñu ko dëgg-dëgg gànnaar ci yéen biñ ko àndee njaarim nag ñu àndi ko fa ngir daal bëgg a xam dëgg-dëgg sëñ Tuubaa mooy kan sëñ Bachir ma fekkee moo ko nettali ne noonu la daa ñëwee ci kër gi bu ñëw du yëglu léeg-léeg sax day tëb kaw sang yi wàcc ci biir kër gi wala mu yebal kenn ñuy juyti ko di dajji sang yi di jàll waaye ndax faaw war mu gis sëñ Tuubaa fii hayatihi al-xalwiya faaw mu gis ko ci wéet ngir mu xam dëgg-dëgg lan lay nekk ci biir ndax lim daa tëj sëñ Basiru teg ci ne fa kaana min fadlillah waaye ci mbaaxu yàlla musta fekk sëñ Tuubaa ci lenn lu wóoradi nee na mosu koo fekk sax far ci jëfi aada yi àdduna yi ñu xam jëfi aada yi rek yu dagan yi benn fu mu ko bette da koy fekk muy bind wala muy jàngal Quran wala ci yeneen jëfi jaamu yàlla loolu la ko mos a fekk donte noonu mu daa jëflante ak sëñ Tuubaa murid yi daa nañ ko mettitlu bay wax sëñ bi te koo ñaan yàlla sax yu mel noonu waaye ñaari at la ca teg rek bind rapport yooyu mu doon bind bokk na ca ne gëstu na sëñ Tuubaa nattu na ko waaye li mu xam ci moom daal mooy jëmm la joo xam ne léppam diine lislaam la léppam loolu la ko seere te shaa'ir ba nag waxoon na ne wa shamaa'ilu shahida al aduw bi fadliha wal fadlu ma shahidat bihi al a'daa'u ak mbaax bu ko am noonu seere rek loolu dëgg lay doon gis nga ak mbaaxam ñu noon yi seere nañ ko waaye nii la ko ñu baax ñi seere mbokkam ma Seydi El Hadji Malick Sy maanaam seere bi mu seere ci sëñ Tuubaa ma nga ca minan ma nga ca irwa maanaam sëñ Bachiru andi na ko sëñ Mat Lamin andi ko nee na dañoo tudd sëñ Tuubaa ci jataayam mu ne amul kenn ci ñu baax koo xam ne lu dul bu bis fakkastalu na jugaat def na luy war a tuub digganteem ak yàlla tuub delluwaat ca yoon wa bam des sëriñ bi moom nashaa sabiyan wa rajulan wa shaykhan nim waxambaane nim gonee ni la waxambaane ni la màggate mooy li sëñ Moussa Ka di wax dëddug bam bagaak diineem ja bejjaaw ba yokku ko noonu la ma samel waaye karaamaati baatinam moom sëñ Tuubaa dàqunti wut ak yu zaahiram noonu mu doon karaamat feeñ ci ay xar baax feeñ ci mbirum biiram ni la jikkoy kawam fees dal ak xar baax kersaam gu bari sàmmum tabeem fonkam randiwu mën a nëbb sekkeram yooyu yëpp boo ci duggoon di ko détaillé da nga xam ne lépp nam ca mel man nga ne karaama la moo tax kenn ci sëriñ yi kilifay naari gànnaar yi dafa seere woon ci sëñ Tuubaa ne mooy Cheikh Baba Abdul Hamd ne xam na ci sëñ Tuubaa ñetti mbir xam na ne boroom xam-xam la xam na ne wàlliyu la nee na xam-xam bi moom li tax mu xam ko mooy bari na masala yoo xam ne boroom xam-xam yu bari dañ cay daan te moom biñ ci waxee ak sëñ bi gis na ne lam ca wax mooy li jub am na ca ak jub
nee na wilaayaam moom am na ca dalaa'il yaqiniya wóor na ko ne sëñ Tuubaa waliyu la te am naaru gànnaar mooy wax ne ndekk ne waaye ñetti yëf yam doon wax ñetteel la gën a yéeme yooyu yëpp mooy teggin yim ko booleel nga xam ne ci jamono bi daanaka kenn amu ko kon bu ñu waxtaane baatinuk sëñ Tuubaa xar baax yi day dëppook zaahir si la mu waxaloon boppam ne wa zaahiri wa baatini tawaafaqa sëñ Bay Jaxate wax na ko ku dul yow bu wet gee setee gee tilim bu wet gee jotee sëkk yit gee di jot sa wet yëpp a set yow sa wet yëpp a jot bégal barakallahu sabkem amut sëñ Tuubaa noonu la ko yàlla bindee Tuubaa gii nu nekk ci karaama yi la bokk Tuubaa xar baax la dëkk bu mel nii màgge nii mel nii mu mel ci àdduna te man nga ne diw mii ki ko sanc moo jur bàyyi diw mii man ngaa teg sa baaram ci nit ne ki sanc Tuubaa moo jur baayam wala nga teg sa baaram ci nit ne ki sanc Tuubaa ña àndoon ak moom ca kenn ca moo jur bàyyi gi kon yàggut ak fii mu àgg loolu kenn mësu koo gis waaye karaama ga dëgg mooy la sëñ Moodu Xari bu sa nettali woon ne sëñ Tuubaa ko wax ne ko pàkkub Tuubaa mbooleem ñu baax ñi dañ koo bëggu ku ne ci ñoom ngéejoo Tuubaa bokk ci sag moomeel nee na yàlla nag ci maandoom mu diggal pàkk bi ci boppam mu tànn ci diggante gaa yu baax yi koy xëccoo nee na Tuubaa tànn ma mu nekk borom Tuubaa mu ne moo tax cofeel gi mu am ci Tuubaa cofeelu gu dox seen diggante rek ku ne noonu la bëggee moroomam moo tax mu ne moomu sama bopp ci Tuubaa ngir nii mu dem moo tax mag ñi dañoo xamoon ci moom bëgg Tuubaa ba buñ daan yëkkati dara ci njaarim sax buñ bëggee wax jëmal penku jëmal Tuubaa la ñuy wax buñ ko defee rek ñu gis mu muñ yi sëñ Mat Lamin Jóob ca Irwa mu ne benn bis sëñ Tuubaa nee na ma mokkal nga ñaari bayita abdalla ya ñaari bayitam ya nee na ba mu xamee ne mokkaluma ko mu sadd ko moom sëñ Tuubaa ci sadd gi ci laa ko mokkale ala mil ila daari salaami wa tuuba ida xifte min raybi zamani xutuba li tadfara min gawdi zamani bi nazaratin tanaalu biha xusnal maabi wa tuuba nga xam ne tuuba gi ci biir sëñ bi damay ànd na yeneen commentaire sax waaye tuuba gi ci biir rek da nga ci daal di yëg ne moo tax mu bëgg bayit yooyu ba di ko wax ba di ko sadd sëñ Mat Lamin di ko dégg di ko mokkal kon tuuba ci xar baax yi ci karaama yi sëñ Tuubaa yi la bokk jumaa ji ñu nekk itam biir jumaa ji ci karaamaam yi la bokk loolu tegtal bu mooy la Cheikh Mouhamadul Fadil nettali sëñ Fallu nee na bañ tàmbalee liggéeyub jumaa ji bañ yebal ko ndokk mu dem ca gasub xeer ya nee na dafa am ay fan daal di yónnee ci sëñ Tuubaa boobu mi ngi njaarim ne ko maa ngi ci liggéey nee na sëñ bu wóolu ma ñëw njaarim fekk ko fa bokk na ca lam ko wax ne ko danga ma daa bindi bataaxal ak di ma yónnee naa ma danga maa bëgg a liggéeyal wan ko ne liggéey baa ngi noonu muy jumaa ji ne ko liggéey la boo xam ne doonuma ca dara yéen it doonu leen ci dara yàllaa ko moom akub yonantam moom liggéey bi ne ko liggéey la boo xam ne danañ ko liggéey ba mu sotti coleet dara mënu koo fànq ne ko liggéey la boo xam ne ko boo demee nang ca def loo mën ak loo mënut kuy ñëw na la ca fekk kuy dem na la ci bàyyi dara mënu koo tee àgg kon ñaari baat yooyu nga seet ko dara mënu koo fànq dana sotti coleet dara mënu koo fànq ak dara mënu koo tee àgg kon loolu karaama la kon it loolu ñu soññoo ci ñun ñëpp ci ndigal lu mujj lii lépp jëm ci jumaa ji di ndigalu Cheikh Muntaxa nekk gii mu nekk ci biir jumaa ji it karaama la sëñ Tuubaa boo delloo ci fa mu jaar digganteem ak tubaab bi ca géej ga te mosuñ fa yóbbu kenn lu dul ñaar yi benn ñu rekk imaanam wala aadu billah wala ñu faat bakkan moom la sëñ Moussa Ka di wax amul ku ñu rëyul maa yomba mbaa rekki wuñ ngëmam ca ñañ sànke woon foofee ku dul yow Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamad Abdullah al Alawi wax na ko ca an-Nafahatul Miskiya nee na bokk na ci li gën a màgg ci karaamay sëñ Tuubaa delsi kim delsi jógee Gabon nee na loolu xar baax la koo xam ne umpul kenn ku am basira ndax nee na il yooyee ñu ko yóbbu woon mosuñ fa yóbbu kenn mu delsi kenn te loolu ñëpp seere nañ ko yóbbu nañ fa mbooloo mu bari ci nit ñi waaye kenn delsiwu ci
kenn dellusiwu ci loolu alaala yi moo ko wax baneen naaru gànnaar Muhammad ibnu Baba moom it dëggal ko ca bayit wa nee na xar baaxee sëñ Tuubaa doy na la ca sëkk rek dellusi gi mu dellusi ci Sénégal ci réew mi ala xayri xaalin àndaale diina ju wér ak yaram bu mucc gannaaw bu demee ci géej gi loolu doy na sëkk xar baax xawaariquhu yakfika minha rujuuhu ala xayri xaalin baadama rakibal bahra noonu la ko waxee sëñ Tuubaa mbindam ak karaama la mbindam loolu wax na ko sax karaamati xattu yéen yi doy na ci sa karaama moom lim bind sëñ Tuubaa lim bind xajul ci dunduk zahiram xaju ci sëñ Bachir nee na wenn weer rek daanañ ci génneel loo xam ne dañ naan lii liggéeyu fukki nit yoo xam ne seen xalima du fendi dañuy yendoo bind di ko fanaan ñoo mën a bind lii moom kenn mu bind ko ci weer génneel ko kon ak ya kenn gisul nag kon mbindam karaama la karaamam daa feeñ sax ba ci magi murid yi ko toppoon danaa ci tudd kenn rek ñi ci des ñëpp mu yóbbaale leen ku mel ne sëñ Daam du Rahman Lo sëñ Daam dafa mel ne dafa bokkoon ci ñu alquran di wax wa minkum man yatawaffa min qabl li ñuy wax dooñ suul dooñ mooy la ñuy defal liir buy soog a judd suul mu defe naa ñëpp xam nañ ko kon dañ ko waroon duñu rek yóbbu ci armée dooñ rek yóbbu daa waroon na juddu daal di faatu te mujj na gudd fan dundun la ëpp juróom-ñetti fukki at te dundam gépp di jariñul lislaam dundam gépp sëñ Basiru nee na ci minan ci ñi ma xam gisuma ci ku ci gën a barkeel am njàngale sëñ Daam gisuma ku ko ci gën a barkeelum njàngale te sëñ Basiru jaar na ci sëñ Daam waaye jaar na ci ñaneen itam kon xam na ñaneen kon bu ne gisuma ku ko ci gën a barkeelum njàngale xam na li mu wax nee na daal ne daan naa waxtaan ak moom benn bis muy tudd yu yéeme mu ne ma jéggi naa juróom-ñaar fukki at te du ma yëg benn coono wala genn tàyyal bu ma jógee di naafila alxuraan ñaari rakka def ko ñaari rakka rek ak kaamil bi te li ma wax léegi dooñ sul la woon sëñ Moussa Ka indi na ko ca marsiya ba te sëñ Moussa ku taxawoon ak sëñ Daam la mel na moo ko koy nettali bari na ci xasaayidam yi yu muy wane ne sëñ Daam nee na ma nangam sëñ moom ak xibaar wala yu mel noonu moo tax mu ne Cheikh Bamba noon na ndayam maa tax mu dund ba tey dooñ suul la woon bala fee jóg laq ridwaana kon loolu doy na sëkk karaam te gis nga sëñ Bachiru nee na ba sëñ Daam waxee loolu noonu muy liggéey ci alxuraan da ko caa tegal ne maa daaka illa min karamati cheikhina al adida lu dara lu bokk ci karaamay sëñ Tuubaa yi kenn xamul mu toll rek kon karaamam feeñ na ci mag ñooñu daana ca feeñal ci karaama muy di wax ñoo xam dana leen yéenay demandoo di wëg du ñooy demandoo wala ñooy dendi kër aljanna wala di wa koy teeru yu mel noonu def na ko ba tey te noonu lay demee danaa ci tudd ñaar rek soxna Faati Ja ab taawam ak soxna Faati Kan yi taawub Maam Mor Jaar da leen waxoon lu mel noonu biñ dundee ba toll ci juróom-ñeent fukki at daanaka dañoo gudd fan ñoom ñaar ñëpp benn bi soxna Faati Kan ni tawat na ba tëdd xam nga magum juróom-ñeent fukki at bu tëddee moom dañuy jafe ne sotti na soxna Fat ji jóg seeti ko ànd ak xaal ba mu koy seeti dafa àgg sax solu dàll yi ba mu wàccee fekk ku mu tëdd mu ne ko xanaa dangaa fàtte lam ñu waxoon newoon na maa lay teeru sëñ Tuubaa newoon na maa lay teeru soxna Faati Kan ni jóg na ca tawat jooje gannaaw bi soxna Fat ja ci weeru baraxlu la dem ci mujjug baraxlu woor nañ ba wari ba ca kori wa soxna Faati Kan ni soog a dellu ci boromam moo tax sëñ Bay Jaxate na ko yow loo wax ak loo de fayam loo mas a wax ñu gis mu am noonu la sëñ Tuubaa kon loolu ci karaama yi sëñ Tuubaa yi la bokk ba tey ci karaama yi wàllu jëflante teg ko ci jikko ju rafet rek sëñ Tuubaa dana jafeñal karaama te ñu mën caa jëlee bindu jikko ju rafet sëñ Mat Lamin nee na ci alminaxul miskiya dafa amoon kenn ci samay donga koo xam ne dafa ci misaal dafa dëng daal daanaka du jëfe samay ndigal te yedd naa ko ba tàyyi mënuma ci dara faale wut samay wax nee na bés nag ma dem jàmbat ko sëñ Tuubaa ndax xale ba ci sëñ Tuubaa la jaare woon ñëw ci man nee na ba ma ko waxee mu ne ma idfa billati hiya ahsan loolu la ma tontu ba ma ko jàmbatee xale bi mel na ku ko bëggoon a dellooy bokkam mu ne ma idfa billati hiya ahsan nee na ma noppi nag di xalaat lii ma ko wax ak lii mu ma tontu daal luñ jote dëgg-dëgg jaaxal na nee na fi may xalaat mu ne ma gën a la farlu ci mbiram rek
gën a la farlu gën a la taxaw ci mbirum donga bi ba keroog nga koy delloo ay bokkam bu ko defee yaraanga du la ca fekk téye ko rek gën cee farlu. nee na jamono boobu jant baa ngi waaj a so xëy na kon du sori jamono waxtu yi nee na te diggante njaareem ak fa bokki xale ba dëkk mën na doxob juróom-ñetti fan baa juróom-ñaari fan. nee na waaye ba ñu jullee timis ñaari leetar dikk benn bi jëm ci Sëñ Tuubaa benn bi jëm ci man. nee na ñaari leetar yépp lañ ca bind bokki xale ba mooy dañ koy laaj xale bëgg ñu delloo si leen ko nu mu gën a gaaw. nee na ba ma ko waxee sëñ bi yéemu ci ne ma lu ma la waxoon nee na ma daal di waajal xale bi waajtaayam jàppandi ma lool ma delloo ko ci jàmm ci boppam gannaaw buñ ko sàkkoo. kon nga yëg ne mbir mu ne mën nga caa muñ ba rafet ca loolu Sëñ Tuubaa jàngale na ko ci muñ jéego jikko ci rafet ba rafet ca te yaraangatu la ca fekk te la nga ca bëgg danga ko ca am loolu jàngale na ko ci karaama gi. buñ duggee ci karaamat yi nga xam ne nag ci biir géej gi la ci biir géej ci man ndax ci waajtaayu màggal gi moo waral jotaay bi. Sëñ Tuubaa ba mu jógee Mbàkke Bari suba gaaw boobu fukk ak juróom-ñett ca safar 1313 10 août 1895 jëm Ndar am na lenn ci murid yi ñu àndal donte bariwuñ lool. bis boobu rek bañ àggee jeewal karaama feeñ na fa bisub gaaw boobu bisub màggal gi donte boobu digleegul màggal gi karaama feeñ na fa. sëñ Mat Lamin moo ko nettali ci ko fekke la ko jëlee nee na ci ko fekke nee na sëñ ma bànji Njaay ñu wax ma bànji xujja ca ña àndoon ak Sëñ Tuubaa bis boobu yi ca la bokk nee na moo ko nettali ne ko dañoo bañ àggee jeewal dañoo ñàkk ndox ndax barab ba dafa amul ndox ñu dem ba satal ak sëñ bi dara nekku ci ndox dara nekku ci. nee na bañ nekkee ci loolu di jaaxle ñu gis benn waay bu yor ndox barab lu mu def lu mel ne der yooyu ñu daa ñaw di ci def ndox mu fees dal ak ndox ñu seen ko muy ñëw. nee na ba mu agsee ñu wax ak moom waaye déggante wuñ mel na déggul wolof nu nit dégguñ aw làngam. nee na ñu tàllal ko jumtukaayu ndox defikaayu ndox yi mu defal nañu ndox ba mu fees dal. nee na ñu naan sëriñ bi it jàpp te bu loolu amutoon dana met ndax sëñ bi du tiim daawut tiim. nee na jëmm ja bam ñu defalee ndox ba noppi rek daal di ni wëruñ wan nu gannaaw déggu xamaatuñ ci moom benn xabaar xamuñ wan gan giir la bokk itam xamuñ ci moom dara. mu ne loolu wakkaanat loolu karaamay Sëñ Tuubaa noonu la ko sëñ Lamin waxe. ba mu àggee ci géej gi itam làmbare na gam nekkoon gis nga ko doon surveiller ñu boole kook moom gis nga la doxoon seen diggante ñoom ñaar ba mu kalaami Sëñ Tuubaa bañ àndee di wuy ji waaj ñu fëkk ko ca yoon ba tey kenn xamu ci mu benn xabaar. karaama googu Sëñ Tuubaa def na ko ci géej gi. naka noonu Sëñ Tuubaa ba mu nekkee ci géej gi ca géej gi la nekkoon waaye feeñ na fii ci Ndar moom Sëñ Tuubaa yoo xam ne karaama la. sëñ Bachiru nee na kenn ci murid yi moo ma ko nettali bind na ko ca Minan. nee na dañoo kalaami murid yi woolu leen ca Ndar ca bureau ba gannaaw Sëñ Tuubaa bi Sëñ Tuubaa demee ñu woolu leen. nee na bañ leen woowee ñoom ñëpp dafa mel dañ leen woon ngir faagagal leen ndax niñ doon kalaamee Sëñ Tuubaa lañ doon kalaamee murid yi gannaaw sëñ bi. nee na bañ lañu wooloom Ndar nee na bañ dugg si ci bureau bi daal jotaguñoo toog sax ñoom tubaab yi war a àtte itam bañ daataan toog amuñ lu dul rek lu mel ne am tiit njàqare dugg leen ñu jekki-jekki mel ne ku tiit moo xam dem na ba feeñ ci seeni kanam ñoom tubaab yi. nee na diir bu gàtt rek chef bi leen woowoon yeewi leen ne leen génn leen fa saasa rek te jot leen wax dara laaju leen dara te moo leen convoqué ba ñëw. nee na mu génn leen puus leen bëmax leen ŋàññi leen ne leen sore leen fii dellu leen fu leen sopp nekku leen ci dara yu mel noonu. nee na ñun ñëpp nag bañ génne ñu yéemu ndax woolu leen ak mi tàngoor wi mu àndaloon jekki-jekki lii xew bam yeewi leen te waxu leen dara jaaxal na leen. sëñ Bassirou ne am na ci ñu fekk jataay ba koo xam ne nee na gis na image u sëriñ bi ci biir bureau bi ñu accès gis na ko mu nekk ci yére yu weex tàll di wër muridam yi am na ko yàlla defal kashf ba teg na ci bëtam nee na nga xam ne nee na kon amul sikki sàkk ci na looloo waral tiit moomu leen dugg te xamuñu lu mu doon. loolu sëñ Bassirou andi na ko ci Minanul Baaxil Xadiim. sëñ Mat Lamin nee na ci Irwa andi na ko ci minax itam al minaxul miskiya. nee na Sëñ Tuubaa
moo ko wax nee na ko am na bis boo xam ne liggéey ba mu doon liggéeyal yonante bi loolu moo ko taxaw na dem liggéeyal yonante bi ci bind di bind am na bis boo xam ne dafa munte liggéey ca géej ga ngir yanamo bi métit wu ne ci yaram bi ba munte liggéey munte bind nee na mu ñaan yàlla ci mun naa jaatam ne ko man yow sama boroom man damay liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wasallam ni nga ko xamee te tawat jii nag téye na mënumaa liggéey damaa bëgg nga wëlbati tawat ji jële ko ci man jëmee ko ci koo xam ne gëmul yàlla ila man yad'u ma'a allahi ilahan axar moom la ko sëñ bi la min andee nee na sëñ bi nee na ko jamono yi muy ñaan loolu rek am na ku ne ci fi mu nekk soriwu ko lool mi ngi dégg mooy xàqataay ci tubaab bi di xàqataay di mbóorent na ci jàmmam ju bare bari nee na fa saasa ba ma ñaanee ñaan gi rek ma dégg waa ji di binni ngir aw métti ka doon reereeyu métti di binni ma wóor man ma yëg ci sama bopp cawarte mel na dañ maa takkoon tekkim ne ma dal di xam ne tawat jeew jee ma ñaan yàlla moom la tuxal yóbbu ko ca waajooju karaama ko feeñ na ci géej gi nangu ñaanam karaama la ñaan yàlla nii mu ko defee nii am na faneen fu mu ko defee waat ko xam nattali na ko ci njaareem nee na bi muy ne ci géej gi ci barabu jox baay fi bi amoon na ca soxna soo xam ne am ndar la nekkoon ci dëkk baak boroom këram nee na daf ma bëggoon lool nag lool bëgg googu sax moo andi mu mujj tuub mook boroom këram tuub doon ay jullit doon ay taalibe nee na dañul di ma liggéeyal moom soxna soosu ci léeg-léeg mooy liggéeyal daa ma jëndal matt gaal yi daa taxani matt ndax matt daa jafe woon foofu barab bu métti le woon barab ba Sëñ Tuubaa nekkoon bu matt ba ñëwee day dem jëndali ma matt andil ma ndax da ko daa soxla di taal nee na poste ba itam daana ma fa demal poste ba ngir buñ fa amee luñ muy yóbbante mu andil ma ko te loolu it yombutoon lool xanaa ñoom jigéen lañ joxoon xiima boobu rek moo tax mu sañ ko waaye loolu yombutoon lool ndax defal Sëñ Tuubaa dara moom nanguñu woon kenn def ko nee na liggéey bi muy liggéeyal tax nag bis ma yónnee ci moom ne ko na wax lu mu bëgg ngir Sëñ Tuubaa ñaanal ko nee na mu wax ndaw li ne ko lenn rek laa bëgg ñaar yi muy doom ak dem aljanna am doom ak dem aljanna nee na fekk am naag boroom këram lu mat juróomi at yoo xam ne wannut lor nee na diir bu gàtt rek Sëñ Tuubaa nee na ma yëg ne wan na lor diir bu gàtt nee na waaye wa kaana min qadaa'illah ci dogalu bu yàlla ak bu atteem ba ëmb ba matee ba mu waree matu da caa jëlee mat wa daa metti mat wa metti lool waaye ba mu amee doom rek mettit wa tax na dafa dal di faatu ma xam ne ñaar ya ma waxoon am na ko am na doom dugg na aljanna loolu Sëñ Tuubaa def na ko ci géej gi xam naa dañuy ñëw nag wàcc tëj ndax fi ne ndax coono bi sëñ Mbàkke Jóob mi fi mu ne léegi rek ñoo newoon ci daaray kaamil daanaka ba tàkkusaan fa lañ jógee ñëw ci jotaay bi ngir dañoo bokkoon bis waaye doonte liggéey bi moom duñ ci sonn waaye bu ko defee kon dañuy ñëw ci mujjug njaareem ci màggal gi ba tey màggal gi kéemaan am na fa sëñ Mat Lamin andi na ko ci alminaaxul miskiya nee na te loolu 18 safar la woon ci atum Masach du sori octobre 1921 ca njaareem nee na te moom daa fekkee sëñ Mat Lamin nee na benn murit Sëñ Tuubaa bu ñuy wax Muhammad ibnu Masise ci ñi mokkal alxuraan la bokkoon nee na dafa génn benn yoor di jëm ci ay yitte ba mu demee ba ca yoon wi rek génn lëg taxaw ci kanamam ci wetu miir bi ba mu ko jegee mu tëb ci kanamam lëg gi mel na ko jaaxle nee na ma jaaxle moom sëñ Masisi nee na ma jaaxle ne lëg gi lu tax dawut ak lëg ak ku ne xam na ak mën a dawam ak yëpp dégg nañ ko nee na ma jege ko yëngatuwul nee na ma jël kaala gi ma yoroon sànni ko jàpp ko ci dal di jëm ak moom fa Sëñ Tuubaa nekk nee na boobu nag dara nawul ci sama xel dara xanaa yàlla ma ci xel rek ma jëm ak moom fa Sëñ Tuubaa nekk nee na ba ma ñëwee ci sëñ bi maa ngi fekk mbooloo mu bari wër ko nam ko daa defee rek di waaraatam yi mu daa def nee na ma ne asalaamaaleykum sëñ bi ne ma waaleykum salaam nee na ma ne ko sëriñ bi lii de ak lëg la nee na Sëñ Tuubaa yéemu ne subhanallah ndax xam ngeen li indi lëg gi nee na mbooloo mépp ne xamuñu ko mu ne lëg gi ñëwul ci neen
xikma bu am njariñ moo tax a jóg lëg gi ne leen danaa leen ko xibaar. nee na Sëñ Tuubaa daa jublu woon penku nii, daa jublu woon penku waaye dafa wëlbatiku tuuti janoog ñoom, gën a janoog ñoom ne leen lëg gi dafa ñëw di ma fàttaliku bisub tumuranke ba, bis bañ ko jëlee Mbàkke Bari di ko yóbbu ci géej gi. bisub tumuranke bi nga xam ne moom fukk ak juróom-ñett la woon ci safar jay sach, bisub gaaw la woon. bisub lëg gi sëñ Mat Lamin nee na bisub alxamis la moom, waaye ba tey fukki fan ak juróom-ñett ci safar atum masach moom. nee na sëñ bi ne leen wan leen lëg gi daa ñëw ngir de laaral lenn ci may di junj lenn ci may yi ko yàlla defal ci géej gi ci arafam yi mooy arafi lëg gi di arnab mooy lëg ci arab. mu ne ëllëf gi day junj ijaaba, wuyu gu ma sama borom wuyu la mu lay junj. ëllëfuk lëg gi loolu lay junj, yàlla defal na ma ijaaba. raa gi day junj ngërëmam lu ma gërëm, loolu la raag lëg gi di junj. nee na noonuk lëg gi njariñ lu mat sëkk àdduna ak àllaaxira lu ma yàlla defal lay junj. baag lëg gi nag barke bu mat sëkk làmb lépp ci zaahir ak ci baatin àdduna ak àllaaxira moom la baagi lëg gi di junj. baag yi muy arnab nee na ba mu waxee loolu moom dana murit bi ko andi sëñ Masisi daf ko ne Ibnu Masisi ne ko lëg gi jëlaat ko na nga jëflanteeg moom ni nga xam ne say noon buñ la jekkoo noo bëgg nu jëflante kook yow na nga ko jëflanteeg lëg gi. kon nga xam ne yërmande lay jëflanteeg ñoom kon moom nee na murit boobu ne ma daal di delloog lëg gi. nee na waaye bi ma jógee rek nit ñëpp dañ maa topp, taalibe yi ni ñu xëre woon ñëpp di jël seen loxo di raay boppu lëg gi ak di raay ci seen kanam ngir barkeelu ci lëg gi. nee na mujj sax ma yërëm lëg gi lool daw ak moom dugal ko sama kër bëgg bala ma ko bàyyi ma teral ngir li ma Sëñ Tuubaa wax. nee na waaye ba ma ko andee dama ko jox ndox nanguwuta naanut. nee na ma jël ko ndànk ba fa ma ko jële woon ngir ma delloo ko fa. ne waaye lépp maa ngi ragal ndax fa ma ko jëloon ma teg ko fa te xawma lu ko fay fekk ak nii murit gi mel. nee na ñeewante naa ko doon ragal ci tegu yërmande laa ko bëgg a teg. waaye nee na bi ma koy teg daal sama loxo bi mu laataan laal suuf rek lëg gi daa mel nag melax ne mes xamatuma ci moom dara. nee na ma taxaw di yéemu ba far ree jàpp ma man sëñ ma si nee na noonu la demee mbir lëg gi. kon nag noo ngi ñaan yàlla ci ishaaraat yooyu lëg gi di junj di ijaaba ak ngërëm ak njariñ ak barke sunu borom defal na ko. karaamay Sëñ Tuubaa bu ñu fi nekkoon ba fanaan fi yenduwaat fanaanaati du jeex. sëñ Basiru nee na karaamay Sëñ Tuubaa yi xar baax yi xalima yi mënuñu koo bind doonte géej ji ñooy seeni daa, noonu la ko waxee doonte géej ji ñooy seeni daa sax xalima yi mënuñoo bind xar baax yi ndax ni mu toll. kon nag karaamaam yooyu nga xam ne newoon na day des ba faw noo ngi ñaan sunu borom mu di ñu fi jariñ mu faw. ñaanoon na yàlla ne ko na nga def samay karaama muy des ba bis penc te nang ci jariñ mbooloo mi wal tubqi yaa baaqi karaamati ila yawmil qiyaami wa bi hën faa'il mada. yal nañ ko yàlla defal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ok bismillah jërëjëf sëriñ bi jërëjëf Mbacke. wax dëgg lii de moom wërta woon a jeex ndax Sëñ Tuubaa moo demee noo xam ne daanaka am lépp li ñuy waxtaan ci moom rek doo bëgg a jeexal waaye rawatina lii nag ndax xam nga day mel ne karaama lay xar baax daa bokkoon ci li yàlla di gunge ñim daan yónni comme ni ko sëñ boo junjee ci njëlbeen gi wala boog mu koy feeñal ci nitam comme gaa yu baax yi ngir dooleele leen ko ci seen kanam yi noonu wala ñu leen di weddi. waaye Sëñ Tuubaa moom karaama ji egg na ci fi ne maam ñun xam ay karaama mu yokkatul ak gëm ci ñun waaye nag neex na ci ñun daa mel ne dund lay taxawee moo tax waxtaanee karaama yi karaama la daal damay wax it ne daa mel ne egg gi mu egg ci nga xam ne miin nañ ko ba waxtaan yi maanaam boo koy waxtaanee comme bu doon waxtaanee karaama yi keneen ni muy demee ci yow daa mel ne léegi Sëñ Tuubaa moom maam waxtaanee gi day daa dem ba yéematul nit ñi te ñàkk yéem nit ñi maanaam loolu karaama la dem ba am nit ku ñu ber koo xam ne ay karaamam jàppee duñ ko karaama ndax moom la loolu karaama la wax dëgg yàlla. mu def ci ay taxaw seetlu yu am solo nag mooy du lépp luñ gis mu xotti baax rek ñu ne loolu kat lees war a bàyyi xel la lees war a loolu war naa war a sabab ñu yëkkati nit ki ndax leeral na ne
li nga xam ne moom la ab yonentu def ñu tuddee xar baax mu'jiza la ab wali yu mën naa def lu ni mel waaye boobaa tur wi wuute loolu kiraama la waaye na it ne keneen koo xam ne mën naa nekk noonu bi yàlla sax mën naa def lu ni mel maanaam mën naa def feeñal loo xam ne daa xotti wax minuñ ko waaye ne boobaa loolu ak jay lay tudd ak yu mel noonu nga xam ne kon am loolu ab nit ku baax it mën na ko def koo xam ne xañ na nekkut wala yu eggul ci yenn darajay waaye ku yàlla baaxee la rek nga xam ne ku yàlla xéwale la kon yii mën naa feeñ ci ñu bëri waaye tur woo mooy wuute ku mel ne Cheikhul Khadim mi mu doon waxtaanee nag nga xam ne mu waxal na ko boppam léppam di kiraama tàmbalee ko ci am mbindam te mu wax lu am solo mooy nee na Sëriñ Tuubaa zahiram ak baatinam dañuy dëppoo mooy lépp kiraama gi jëmum dañ koy mën a layal ci ñaari fànn yëpp masalan su jëlee dëkk mel ne Touba da ngay gis ne dëkk buñ sañ ci 88 nga xam ne téeméeri atam ak nangam la ñuy wax fi mu ne ba noppi mu egg fii loolu doy na kiraama wax dëgg yàlla ndax xel nanguwu ko daanaka waaye it baatin boobu ci nekk ci biir tamit mooy Touba ko tàndal boppam moo tax amu ci sago loolu tamit kiraama la loolu day feeñ ba ci lépp daanaka rek li mu waxoon ne sëñ bi day na junjoon ci ak demandoo wala boole leen ci dara masalan defe naa am na ci boo xam ne ñett ñu kawe ci moom sax ñoo xam ne day na leeraloon seen dem ci jamaa la ko tënke woon kalimatu jamaa muy Ceerno ak suñu morasolo muy miim gi ak Abdourahman loo muy ayn gi te noonu la seenu ni xaraf yi toftaloo noonu la seenu dem toftaloo nga xam ne ci bokk na ci kii junj na ci it bu am solo boo xam ne xëy na mënees na ci taxaw mooy lu mel ne ñaanuk sëñ bi gaaw a nangu ñaanuk sëñ bi lu mel ne tawat jooju fi muy ñaane yàlla teg ko ak fi muy déggee ki muy junj moom mooy koo xam ne gëmut yàlla rek fi muy déggee kee di xaqtaay ak di onk benn la nga te wa maa talabtu minka yaa rabbin faal nga xam ne egg na ci moom ak ñaanam daa mel ne duñu wax ne yàlla moom day xaar waaye day mel ne daal moom na bëgg rek li ñenn ñi naan bëggal rek bu ko defee mu def waaye moom yàlla jëflante nag moom ci noonu kon daal Sëriñ Tuubaa léppam kiraama la waaye nag lim ñu bokk na ci lim ñu jàngal mooy kiraamatul wali an la yansiya fii zahirin batin inonsiya nga xam ne moom dem ba nit ki mënut a def ab safaan loolu rek kiraama la te moom damaa jëlale def safaan jéggal naa ci wax ji waaye lam an xumaan yi fi di ku dul def loomul njëriñ kooku mën naa bañ def safaan kon yàlla nañu yàlla tas ci barkeb jëf ju kawe jooju di santaat baax sëriñ bi wax dëgg daayira bi am na mbégte lool ndax xam nañu xataay bi ak coono yi te mosoo leen a gàntul dara te wax dëgg yàlla ni jotaay bi demee xaw naa kéemaane waaye ngeen ànd ci ak bëgg ak yitte lool rek wax dëgg yàlla am nañ ci mbégte mu mag a mag di sant bu baax di ñaan suñu borom gën fee yàggal lool te dolli wér gi ba nangul leen liggéey bi ngeen defal sëriñ bi li ci gën a am solo ci waxtaan wi tañ bàyyi ko ci xel bu baax mooy masdar yu jege yi mooy xam nga damay wax ne kiraama moom ñëpp ñu waxtaanee kiraama Sëriñ Tuubaa waaye su fekkee benn jàngkat yi wala ñenn ñu compliqué ñu sama mas gi dañ am ku ñuy gëm ak ku ñu dul gëm waaye dañ naan kii xañ ne est-ce que di ko leer waaye bëri na ci lu ñuy wax loo xam ne leeral na ko moom te dafa jugee ci ay téere masalan Minanul Baaqil Xadiim nga xam ne ci masdar yi gën a wér ci la bokk maamam di Cheikh Mamadou Bachir meññ waajuram bind ko Sëriñ Irwaawu Nadim nga xam ne téere bu ñu doy la amut yi mu wax yëpp karaamaat Cheikhul Xadim Ahmad Misk yooyu yëpp amut benn bu ci génn téere yi te mooy ñu daan dégg rek maanaam daan dem dikk Sëriñ Tuubaa rek xëy na buñ ko daan dégg day mel ne waxi diiwaan lay nuru waaye loolu lu wér la loo xam ne mi ngi ci téere yi kon bokkoon na ci njëriñ lu waxtaanee ko mooy ñu xam ne mën a segg lees li nga xam ne dafa wér te sax ci sëñ bi ak li nga xam ne xëy na ki koy wax da koo njortal sëñ bi rek moo tax sëñ bi sant nañ bu baax a baax di jaajëfalaat bu baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam naa waxtaan dina wëy di am incha allah suba ak jàmm dinañ ko wëyal ci bërëb bii nii continuer ko comme niñ ko baaxoo defee ci bis yi jàll jërëjëf. من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك الضر والنفع من الجبار ليس من الفجار والأبرار الضر والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأحباب الضر والنفع من الوهاب